alhamdulillah wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yi, mbokk umma islam, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di leen ziyaara di wàccee kenn ku nekk wàccuwaayu ko yàlla teg di ko ziyaara di ñëw ak yéen ci suñ jotaayu koor muy shahru ramadan al mubarak bi nga xam ne mooy suñu gan nag la yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri fa yukrim dayfahu. képp gëm yàlla gëm bis bu mujj ba muy àllaaxira na nga teral sa gan. jamono yi ñu tollu nag gan gu tedd gi ñu yàlla indil moom mooy weeru koor. gan la goo xam ne buy ñëw dafi indi yiwu bari te buy dem yi tamit yiwu bari la fiy bàyyi. kon ñu ngi ciy ndokkeel mboolem umma islaam nga xam ne niñ ko waxe woon ci bi jàll moom mooy ñeenteelu ponk ci lislaam muy sawmu ramadan. weer la woo xam ne yàlla wax na ci hadisu qudsi ne weeru koor waxtu wu teroo rek guddi gu njëkk ci weeru koor yàlla dafay wax ne ana kan moo ñuy bëgg ñu bëgg ko, man zal ladhi yuhibbuna fa nuhibbuhu. yàlla mu ne ana kan moo ñuy bëgg rek ñu bëgg ko. kon xoolal ngëneel gi nekk ci koor ak yërmande gi nekk ci koor. yàlla ci boppam mooy wax ak màggaayam, yàlla ci boppam mooy wax ak dayoom. yàlla wax jaamu yàlla yi ne leen xool mbindaafoon ne leen ana kan moo ñuy bëgg ñun yàlla ñu bëgg ko. te mbëggeelu yàlla ci jaam bi dafay jëriñ nit ki, daf koy texeel. yàlla bu la bëggee rek texe nga. te ci njëlbeenu guddi ci koor la yàlla di wax ne ana kan moo ñuy bëgg ñu bëgg ko. waaye it tamit ana kan moo ñuy sàkku jéggalu ay bàkkaaram ñu jéggal la. yàlla ci boppam ci màggam ci dayoom yàlla moo taxaw ne ana kan moo ñuy sàkkoo jéggalu sa bàkkaar yi ñun yàlla ñu jéggal la. ndax yàlla mooy xafuur, yàlla mooy rahim. nit bépp bàkkaar bu mu def lu mu rëy te duut bokkaale yàlla mën na la koo jéggal ndax yàlla kat xafuur la, rahim la. bépp bàkkaar bu nit def waxtu woo tuubee dellu ci yàlla nga fas yéene sa xol ne bàkkaar boobu dootee ko defati, ndax bokk na ci kat ni ñuy tuubee bàkkaar mooy nga rëccu jëf ga ak nga yéene sa dund gi ne bàkkaar bi kat dootuma ci dellooti. bokk na ci nu ñuy tuubee noonu bàkkaar. waaye ci fekkee da ngay tuub nag di bàyyi xel ne danga ko defaat, kon tuub ga moom duñ la ko nangul. danga ko wax ci làmmiñ rek waaye yëggugut ci xol bi. waaye ci koor, ci màggaayu koor, ci ngëneel gi ne ci koor, ci yàlla di waxee ne ana kan moo ñuy sàkkoo jéggal, ana kan moo ñuy sàkkoo jéggalu ñun yàlla ñu jéggal la. waaye it tamit ci biir koor yàlla waxaat beneen ana kan moo ñuy sàkkoo, kan mooy sàkku ci ñu yërmande ñu yërëm la. kon xoolal rek teraanga bi nga xam ne yàlla andil na ko jaam yi. yàlla waxaat ne ana kan moo ñuy sàkku ñun yàlla, kan moo ñuy sàkku, kan moo ñuy sàkku rek ñu sàkku. kon dëgg-dëgg weeru koor weer wu rëy la, weeru koor weer wu màgg la. yàlla moo wax ne kan moo ñuy sàkkoo bëgg ñu bëgg ko, kan moo ñuy sàkkoo jéggalu ñu yàlla ñu jéggal la.
waaye kan moo ñuy sàkku ñun yàlla rek ñun yàlla ñu sàkku la mu ne lii yépp mi ngi amee lan bi xormati ramadan ci barkeb weeru koor la lii di amee kon lii mi ngi jàngale lam waxoon ne awwaluhu rahma mooy man zal lazi yuhibbuna fa nuhibbuhu ana kan moo ñuy sàkku bëgg ñu bëgg la waaye man zal lazi yastaghfiruna fa naghfiruhu ana kan moo ñuy sàkku jéggalu ñu jéggal la loolu mooy wasatuhu maghfira waaye wa man zal lazi yatlubuna fa natlubuhu ana kan moo ñuy sàkku ñu yàlla ñu sàkku la foofu mooy aaxiru itqu minan naar waaye li yëpp nag mu ne bi xurmati ramadan ci barkeb weeru koor kon weeru koor shahrun azimun weer wu màgg la waaye ci ñan ñi nga xam ne gëm nañ yàlla nangoo jaamu yàlla nangoo topp yàlla ñii ñooy dajeeg barkeb weeru koor weeru koor yi ci xew ci lislaam bari na xataa xareb badar ci weeru koor la amee woon xareb badar ci weeru koor la amee woon bari na yu xew yu bari yoo xamee yu màgg la tey ci lislaam te fekk mi ngi xewe woon ci weeru koor alquran ci weeru koor lañ ko wàccee insha allahu aaya bi danañ ko indi mi ngi ci aaya bi yàlla fa mu waxee ne yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumus siyaam boo ko toppee ba aaya bi rek dana la jàngal ci biir aaya ba di la xamal ne alquran ji ci weeru koor lañ ko wàccee kon fu ñu yemoon démb ci aaya bi mooy yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumus siyaam kama kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquun yàlla nag ne la ayyaaman ma'duudaatin ay fan yi néew la ay fan yi néew ndax at mi fukki weer la ak ñaar ñu génnee benn weer ne la woor ci kon kay mu des fukki weer ak benn kon te yow benn weer rek nga ciy woor kon kay lu ndaw la par rapport ak yeneen weer yi nit fukki weer ak ñaar la yàlla may ne la génneel benn bi azaka nga jox ma ko man yàlla pour sa at mi sell ne la wooral ma weer wi waaye nga def ko rek ngir yàlla mën a sellal sa at mi waaye mën a sellal it sa dund gi waaye it tamit mën laa may wér ci zahir waaye mën laa may wér tamit ci baati kon dëgg-dëgg ayyaaman ma'duudaatin weeru koor alquran nee na ay fan yu néew la fan yooyu nag weer yun sallallahu alayhi wasallam dañ koo laaj na ko weer ñaata jour la mu ne weer 29 jours lay am sahaaba bi laajaat ko na ko yonent yàlla Muhammad ya rasulallah weer ñaata jour la mu ne ko 29 jours lay am mu laajat ko mu ne ko weer 29 jours lay am yoon bi ne ko kon nag fa in ghumma alaykum bu fekkee dafa lënt ci yéen nag fa akmilu iddata 30 na ngeen continuer weer wi rek mu nekk fanweeri fan waaye weer moom 29 jours lay am fan kañ lañ koy motali fanweeri fan bu fekkee ne dafa lënt boobaa danañ woor fanweeri fan waaye na duñ ko jéggi kon ay yaaman maadudaatin weeru koor ay fan yi néew la ala kulli xaalin ñu ngi ndokkeel ñëpp waaye it tamit ñu ngi ziyaara ñëpp ñu ngi tatagal ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek ñu ngi lay bëggee bu baax di la ñaanal yàlla may ñu koor ak jàmm ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim waaye ñu des ci alhamdulillahi rabbil alamin di dox ñëpp dig daje ci yeneen jotaay yi ñëw wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin